daara Hamad Niass yor benn ci daara yi Mamadou Hadj Abdoulaye Niass yi fii ci Léona Niassène. waaw daje bi de li ko waral jàmm rek la ndax ku xam kër maam Khalifatul Haaji Mouhamad kër Mamadou Hadj Abdoulaye Niass ngeen xam ne kër ak jàmm la ñuy woote. tabaarakallaahu dafa am ay rumeur yu jugoon di wax loo xam ne day concerné kër gi ak xalifa bi nga xam mooy suñu kilifa ñun ñëpp muy Cheikh Ahmed Tidiane yi di ñaan yàlla yàggal ko fi ñu ne moom dafa ne Ousmane Sonko bu mu ñëw ci ziar bi bu ñëw ci julli ji ndax ay perturbation gi yooyu xëy na nag waaye ñun ñii nga xam ne tabaarakallaahu ñooy ndaw yi yor pays bi di taxawul liggéey bi ci fànn yëpp ñu dem waxtaan ak moom mu ne moom kàddoom benn la ci réew mi ndax moom koo xam ne nitu dëgg la xeex na ci wàllu jumaa yi moo imaam Muhammad ci événement religieux yi tabaarakallah mu ne man sama kàddu genn la diine rek ma ñor ak tariqa Cheikh Ahmed Tidiane ak Père Hadj Abdoulaye Niass man jaaxaanaay laa tëddee loolu lay wax bu set ndax saa yuy wax maa koy jottali jaaxaanaay laa tëddee ku fi mën a ñëw moo xam muy pouvoir moo xam muy opposition danaa leen recevoir ñaanal leen yàlla bu ma amee lu ma leen di digal ma digal leen ko lépp loo xamee nit dafa aju ci jàmmi réew mi tabaarakallaahu moom mu ne demal nga wax ne man ziara bi laa am fi ñëw ma recevoir la na Ousmane Sonko ñëw bu ñëwee ziara ñu recevoir ko mu dem ziara xabru Mamadou Hadj Abdoulaye Niass ñaanal kon lii mooy li nga xam ne mooy déclaration bi nga xam ne moom la xalif bi